asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maanaam xissa bii nii Serigne Touba radiyallahu anhu daf koo nettali ci silkul jawahir muy xissa bu am solo nga xamante ni ngay mën a gis màggu suñ borom gi subhaanahu wa taala ci biir xissa bi ak maanaam ni nga xam ne noonu la melalee jëmm ji nga xam moom la ñuy wax maanaam dee ci am melokaanam daanaka boo déggee xissa bi daa tax sax nga xamante ni maanaam ruuxu ki nga xamante ni dafa weddi suñ borom kon ak deem ni mu mettee ak ni mu war a mel te wax dëgg dana tax sax nit ki mën cee jàng bu baax a baax xam ne suñ borom ku yéeme la te ku doy waar la. dafa wax ne suñ borom daa bind maanaam dee waaye na ba mu ko bindee ba pare daf caa def ay kiiraay daf koo defal ay kiiraay yoo xamante ni yu bëree bëri la waaw maanaam ay junniy kiiraay loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne suñ borom ba mu bindee ba pare daf caa def ay junniy kiiraay daa di wax ne tamit moom dee moomu dañ ko suñ borom mi daf koo takk jéngu moom dee am ko bindee pare dem tiiw daf koo jéng defal na ko luy toll ci juróom-ñaar fukki junni jéng yoo xamante ni suñ borom jéngi na ko te jéng bu ci nekk maanaam yaatu na ak gudd na guddaay boo xamante ni boo doon dox sax maanaam commencé ci rek maanaam commencement bi jëm ci beneen ngir yeggal jéng bi rek dana mat maanaam doxub junni at waaw dana mat doxub junni at léegi nag ba mu paree dafa wax maanaam dafa bind aadama ba mu paree dafa bind aadama daal di wax malaayika yi ñoom ñëpp ne leen ba mu bindee aadama pare dafa wax malaayika yi nag ne leen xool leen maanaam dee xool leen ko léegi ñoom ñëpp nag ñu daal di wëbati ko daal di koy xool ba gis ni nga xam noonu la ko suñ borom bindee ndax booba ba mu leen naan leen xool leen dee daf caa boole teg ca maanaam kiiraay yi mu ko nëbbee woon maanaam kiiraay yooyu yëpp mu dindi ko mu daal di koy dindi ba nga xam ne léegi dañ koy mën a gis jëran ca melakaan ba nga xam ne moom la ko bindee ba nga xamante ne nag ñoom ñëpp xool nañ ko ba gis ko ni nga xam noonu la ko bindee ñoom malaayika yi dañoo wax suñu borom ne ko ñun dey mosuñoo gis maanaam mbindeef boo xamante ni nii mu mel nii ni nga bindee dee mi maanaam mosuñoo gis mbindeef mu mel noonu waaw maanaam maa xalaqta xalqan a'zama min haazal xalqi waaw mosuñoo gis rek maanaam mbindeef mu doy waar mu yéeme mel nii maanaam ci li nga bind waaye suñu borom bu daal leen cee tegal ne man de maa ko bind waaye tamit maa ko gën a màgg tey dinaa ko ñamal képp koo xamante ni maanaam bind naa ko moom mbindeef mi ngeen di yéemu nii dinaa ko ñamal képp koo xam bind naa ko moom mooy dee ba mu paree daal di cay teg wax maanaam Azraïl ne ko maanaam jël ko rek yow jëlal mbindeef moomu yow laa ko booleel maanaam wakkiilal la ko maanaam boole ak moom Azraïl wax suñu borom ne ko man nu ma koy jëlee ndax kii ku doy waar ku yéeme kii man awma kàttanu man koo téye waaye nag suñu borom daal di jox Azraïl kàttanuk asamaan ak suuf ba mu ko joxee nag ci lay doog am kàttanuk maanaam mën a téye maanaam dee ci loxoom waaye nag dee daa ñaan suñu borom da koo laaj ne ko ndax danga ma may mën a woote nag tey wax ak maanaam nit ñi maanaam wax ak mbindeef yi wax ak way dee yi léegi suñ borom ne ko maanaam wooteel mu daal di woote nag daal di yuuxu maanaam yëkkati kàddu wax ci kaw waaye dafa ne man maay dee mi nga xamante ni yàlla moo bind maay dee mi nga xam danaa tàqale maanaam borom kër ak soxnaam di teqale maanaam tamit yaay ak doom di tàqale maanaam ab soppe maanaam nit ki ak xaritam di tàqale tamit maanaam mbokk
mu góor ak mbokkam mu jigéen waaw nga xamante ni daal di wax ne dee nag bu fekkee dafa dikk di ñëw di jël si ruuxu ki nga xamante ni moom lay bëgg a rocc ak ruuxam bu duggee daf koy laaj na ko yow la kan waaw yow la kan waaw mu ne ko man la dee di maanaam bu dikkee bay jël si ruuxam xëy na daf ko dul xàmmee wala daf ko dul xam moo tax mu koy laaj na ko yow la kan waaw léegi dee na ko man maay dee ko defee maanaam malaaka daf koy wax man maay dee mi nga xamante ni maa rocc woon sa ruuxu sa doom ak sa waajur te booba yow yaa ngi ciy teg sa bët kon nag man maay dee mi nga xam man maay rocc sa ruux tey waaw te dara du la jariñ ci maam say mbokk kenn du la ci jariñ waaw tey ji maam say mbokk kenn du la ci jariñ amul kenn ko xam mën na la cee jariñ waaw léegi nag su ko defee soo xamante ni dee waxante na ak moom ba pare suñ borom day wax nag adduna maam sax dee mooy njëkk laaj mbindeef mi ne ko ki bi rocc roo xam ne ko noo gisee adduna fi mu toll nii ko day maanaam daal adduna daal gise naa ko ci maam anam gu daal gu doy maam daal ñàkk soo daal te soof nii fi mu toll te xew daal suñ borom daal di wax adduna ne ko waxal ak moom maanaam waxal ak nag daal digal adduna ne ko waxal ak maanaam kii di bëgg a faatu mu daal di koy wax ne ko maanaam yow aji mooy yàlla ji yow da ngaa nekkoon ci sama kaw rek di mooy yàlla ak di bàkkaaru te kenn mënu la ko woon a aay yaa ngi doon sàkku tamit yaa ngi ma doon sàkku man adduna te teqaliwu ci woon lu xalaal ak lu xaraam maanaam du dagan ak lu daganut te yaa ngi ma doon sàkku ba mel ni maanaam doo génn ci maanaam adduna gi kon ne yëgal ne tey maanaam man pare naa ci yow ak say jëf man adduna pare naa ci yow ak say jëf léegi nag su ko defee daal di kii daal ciy tegu alal daal di ñëw nag wax ak waa ji daal di koy wax na ko sàkku woon nga ma ba am nga ma waaye nag yow dimbale woo ci woon foqaraaw yi ak miskiin yi te daa woo ci maanaam saraxe kon nag xamal ne du ma la jëriñ dara man maa ngi génn ci say loxo maanaam demaat ci yeneen loxo tolloog li suñ borom wax ne yow walaa yanfa'u maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim ne bis boobu kon bu boobaa maam doom du ko fa jëriñ waaye tamit alalam jooju du ko jëriñ waaw ndax léegi lam ci waroon a def muy saraxe ak maanaam miskin yi ak fuqaraa yi dimbal leen def ci ay sarax def ko ci woon ko defee nag foofu la doomu aadama bi daal di waxaat suñu borom na ko maanaam rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kon nag delluwaan ma adduna ngir maanaam ma daal di mën a jëfaat maanaam ci alal jooju ma bàyyi mën caa jëf mën caa sarax mën caa def lu baax su ko defee nag suñu borom wax ci alxuraan nag kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha loolu moom daf koo wax nii rek waaye nikkul loo xamante ni sax gëm na ko ba nga xamante ne bu ñu ko delloo adduna dana ko def kon nag fa izaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun bu digg bi ñëwee rek moom jeex na déetu la may benn saa ngir ko dundaat ci ko adduna su ko defee nag maanaam dee nag daal di def maanaam malakul mawt daal di def ab liggéeyam jël ruuxam bu jëlee ruuxam bu dee ku texe moom bu dee ab jullit maanaam gëm yàlla kooku day texe bu dee ab naafiq nag moom day texee di waaw loolu alquran wax ne kallaa inna kitaabal abraar la fi illiyin waaw ak inna kitaabal fujjaar la fi sijjiin waaw léegi mu wax ne nag maanaam malakul mawti muy moom dee moomu suñ borom daf koo defal ca maanaam ab lal foofee ca juróom-ñaari asmaan am ñu xam ne sax du ca juróom-ñaari asmaan waaye ca ñeenteelu asmaan ba la am na ay wuute foofu léegi nag mu ne maanaam lal boobu suñ borom daf koo bindee ci ay leeram ndax lépp loo xamante ni dafa nekk ci malakut
loolu suñ borom ci maanaam ruux la ko bindee te ruux leer la loolu lépp suñ borom ci ruux la ko bindee mu wax ne kon suñ borom dafa defal malakul mawti ab lal foofee ca juróom-ñaari asamaan bi am ñu ne maam sax ci ñeenti asamaan ba te loolu mu ngi ko bindee lal boobu mu ngi ko bindee ci maanaam leeram malakul mawti nag suñ borom nam ko mel mu ne am na juróom-ñaar fukki junni ci ay tànk moom malakul mawti am na juróom-ñaar fukki junni ci ay tànk waaye tamit am na tamit ñeenti junni maanaam ci ay laaf yoo xam nekk na ci moom te jëmmam suñ borom daf caa feesal def ci ay maanaam jëmmam moom malakul mawti daa fees dell ak ay bët ak i làmmañ ay bët ki làmmañ nga xamante ni amul kenn koo xamante ni ci mbindeef yi doomu aadama yi wala ci njanaaw yi maanaam wala ci jinne yi maanaam mel nga ni malakul mawti mel ci ab doy waay ak yéem waay na ko suñ borom bindee mooy nag amul kenn ko xam am nga ruux maa képp ku maa doon rek sa kanam ak sa jëmm ak say loxo lépp rek mu ngi ci jëmmi maanaam malakul mawti waaw mu ngi ci jëmmi maanaam malakul mawti loolu sax moom moo tax nga xamante ni day mën a rocceenoo ruux yu bëree bëri ci diir bu ndaw ci maanaam mboolem pàkk yi maanaam adduna bi yëpp daf ci mën a wër maanaam mën cee rocc ruux yu bëree bëri saa boo xamante ni nag maanaam jëmmu kenn faatu na bu kenn faatoo rek léegi maanaam jëmmi kooku noonee bëtam day daal di génn ci jëmmi maanaam li nga xamante ni moom mooy jëmmi malakul mawt dafay daal di jugee dootu fa nekkati ci aw yaramam mu wax ne tamit maanaam jëmmi malakul mawti daa am ñeenti kanam yi ko yàlla defal benn kanam gi mu ngi nekk ci boppam benn kanam gi nekk ci maanaam ginnaawam benn kanam gi nekk ci kanamam benn kanam gi nekk ci suufam kanam gi nga xamante ni moo nekk ci boppam kanam googu ci lay roccee ci lay jëlee ruuxu anbiya yi ak malaayika yi muy kanam gi nekk ci boppam waaye kanam gi nga xam moo nekk nag ci li nga xam moom mooy kanamam nee na kanam googu noonu ci lay roccee ruuxu ñi gëm yàlla ci lay roccee seen ruux kanam gi nga xam moo ne ci ginnaawam ci lay roccee ruuxu yéefar yi nga xam dañoo weddi yàlla kanam gi nga xamante ni nag maanaam moo ne ci ron tànkam ci lay roccee ruuxu jinne yi mu suñ doom dafa ko ñaari tànk benn tànk ba sampu ca maanaam jahannam ca sawara beneen tànk ba nekk ca maanaam kii aljana waaw nga xamante ni bu fekkoon sax suñ borom jël na mboolem géej yi ak dex yi sotti ko ci ab boppam moom maanaam malakul mawt benn toq maanaam sax du toq ngir maanaam tuuti ga muy tuuti ci boppam ba nga xam lépp day daal rek mujj yem ci moom nga xam dara sax du jar a toq sax ci kaw suuf waaw nga xam kon kii ku yéeme la suñ borom melen ni ku yéeme ku doy waar sax waaw